li may wax moom moo di que addina bi seede na ni que maanaam élection yu ñuy wax du ay élection ay farce la farce nag xaw ma nuñ koy waxee ci wolof ngeen baal ma ay tappale la te tappale bi ñëpp gis nañ ne que ba yëf yi tàmbalee ba tey ay tappale la justice la mu wax yëpp dañ koo jël sànni ko ci maa tey ak doole la ñu wéy matt ne ko Ousmane Sonko du bokk ci candidat yi mu neex ko mu naqari ko mu neex ña ànd ak moom mu naqari leen mu neex réew mi mu naqari réew mi mu neex addina bi mu naqari addina bi ci loolu la ñuy wéy léegi nag ci kaw complot boobu sunu dossier fexe nañu ba dugal ko bañ ko dugal li da leen bett bañ ko yëgee dañoo déterlu léegi nag tey la ñu waroon xool ndax sunu parrainage jaar na yoon sunu parrainage député la donc day jàll fexe yi moom moo di que ba ñu accès dañ ñu nekk seen dossier motul te récépissé yeeg yëpp yor nañ ko dañ ko teg ci li yoon wax teg ko ci ñoom conseil constitutionnel ci dogal yi ñu génnee nekk bu fekkee ne que lii ak lii am na lii ak lii lay wéy la nga xam ne loolu lañ ne loolooy wéy loolu yëpp jot nañ ko ba ñu dikkee toog ñu wax ñu tout de suite ne ñu que seen dossier motul ma ne leen sunu dossier motul lan moo tax sunu dossier lan moo motul ci sunu dossier ñu ne ma fekkee seen dossier Ousmane Sonko motul te bu fekkee ne que dinañ leen ko yëgal dinañ leen wax lan moo ci motul ma ne leen yéen membre yi toog dossier complet lañ leen jox mu dog ma ne que président bi dog ma Badio Camara ne que lépp loo fi indi mu doon ci dossier mu doon ci ay bataaxal yëpp wane nañ ko commission bi réunir na ba pare xool gis ne que manqué na pièce te commission bi mënul réunir te fekk man fekkeewuma ko pour que ñu war a dajji enveloppe bi nga xam ne ci laa def kayit yi dañ koo scellé pour que ñu vérifier ci sama kanam ba pare nañ ne alkaati bi kaay ñu yëkkati dafe pour que mu génn nekk wax ji jeex na wante ma xam ne que donc wax ji du ci ñoom kaddu yi ci réew mi la war a dem kaddu bi ci communauté internationale bi la war a dem ñu xam ne que lii ñuy def ay caaxaan la lii ñuy def jaarul yoon doole bii ñuy jaay lii lépp en fait jarul que ñuy muur nit ñi puudar ndax wane nañu ñoom la ñu bëgg wane nañu nañu demee clé USB yi ñuy joxe gis nañ ne que ñi nga xam ne que yàgg nañu fii ay lu mot ñaar fukki at fanweeri at ñu ngi ci ay élection ñu ngi seeni nit rejeté nañ ko parce que dañu naan que clé yi kenn liiru ko clé yi kenn amul fii ko kenn mënul waat nekk clé bi ñu la jox fichier bi conseil constitutionnel yor boobu clé moom lañ la jox kenn xamul ndax fii clé yi ñu la jox virusé wuñ ko kenn xamul ndax clé bi ñu jox Boubacar Camara ak clé bi nga xam ne moom la ñuy jox Aïda Mbodj que clé yi benn la alors que lépp dafa war a leer mu leer nañ mel ni seetu nit ñi xam la ñuy def xam la ñuy teg seen tànk xam lañ leen laaj ñu mën cee ñu mën cee jaar wante ba tey ji dara leerul lépp jéegoog jéego la jéego boo jéegi ñu génnee dara tegaat gàllankoor sa kaw boo fexee ba jàll ko ñu génnewaat beneen daal gàllankoor
ay tappale élection la nee nañ duñ ko wax alors que la manqué sama dossier amuñu droit ubbi dossier bi te man fekkeewuma ko ñu ubbi ko sama kanam li ñu war a def moom moo di que foog addina bi xam li xew doole ba ñuy jaay te xam ne que loolu dañ ko fas yéene continuer loolu lu am solo la li ñu war a def moom moo di que ñun ci yoon la ñuy topp ci yoon li nga xam ne moom moo ñuul ci soow mi moom moo di que yoon fa mu ne fa la ñuy jublu pour ñaxtu ñoom kott lañ fay fekkaat wante du tere dinañ ko def na àddina seede rek nekk ci ay tappale lañ jëm jërëjëf. jërëjëf maître.